أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq boo nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an Aïchata radiyallahu anha qaalat قدم الناس من الأعراب على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا أتقبلون صبيانكم فقال نعم قالوا لكننا والله ما نقبل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أملك إن كان الله نزع من قلوبكم الرحمة متفق عليه سيدنا عيسى yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na aw nit ñu bokk ci sàmmi arab yi ñoo ñëwoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam qadima naasun min al arabi ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalu atuqabbiluuna sibyaanakum ñu wax ne ndax da ngeen foon seeni xale fa qaala naam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne waaw qaalu ñoom ñu wax ne lakinna nun waaye nun wallahi giñ naa ci yàlla ne maa nuqabbilu duñu foon wala giñ nañ ci yàlla ne duñu foon seeni xale ñoom fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne awa amliku ndax danaa moom in kaana allahu ndeem yàlla nekk na nadaa di nocc min xulubikum ci seeni xol arrahmata yërmane lu mu ci man moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lan laay man ci boo xamee ne yàlla dindee na ci seeni xol yërmane mel na kon mbokk yi xale jël ko amuk cofeel ci moom teg ko ci sa kaw taf ko sa kaw di ko foon loolee ak yërmande la ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ñëw ci moom laaj ko ndax da ngeen ko def yonent bi ne ko waaw ñoom ñi nga xam ne daawuñ ko def nag leen yonent bi wax mooy boo xamee ne yàlla nocc ni seen xol yi yërmane moom lu mu cay man mel ne kon ñàkk amuk cofeel ci xale ñàkk koy xëcc di ko teg sa kaw di ko foon bokkul ci amuk yërmane loolu nag day teg ne kon itam warees na am ci xale yërmane bëgg xale di ko xëcc di ko teg sa kaw loolu ñuy wax taqbil nga xam ne loolu itam lu am solo la ndax gis nga ne boo koy def xale dana am yëg-yëg li muy doon xale day am yëg-yëg tabarkalla kon yàlla ñu yàlla defal tawfiq defal ñu yërmande joojee ba ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy amuk ñeewante ak cofeel ci xale yi ba di leen taf sunu kaw nit nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko defe in uridu al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh